chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal al Cheikh al Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaqa sunu borom yokk ko fan ak wér, dëgëral ko ba mu àggali mboolem ay yéeneem ak i naalam ci liggéey Seex al Xadim ci diine jeeg yoon weeg dëkk bi ak ci jàmm yi. di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye di ko ñaanal suñu mbokki nun tal bi Sëriñ Tuubaa yëpp. tey nañu bëgg waxtaan thème boo xam ne xëy na bëri lu ñu koy waxtaan muy aljimaa wa adabuha wala wa adabuha adabul jimaa. mën nañu ko fee tegg yi ne kawlal, ñaari way dencante li ñu war a seq ca kawlal ba tegg ni jeesaan jàngale, ndax sax bàyyiwul dara, lépp la jàngale, lépp la jàngale lu mu mën a doon rek. bu ñu jàngal thème bu mel noonu nag xëy na day jéggulu, ndax xëy mën nañ caa dégg yoo xam ne day niru lu xaw a dàqoon rek teggin, waaye lu ñu ci doon nañu ko jéggal, xam ne jàngale ak leeral lañ jublu, te lépp njàngale mu islaam la. ñu gisee kon lislaam dafa indil nit ñi ci mboolem xeeti yu yëpp lu aj ci seen mbiri dundin ak seen mbirum diine ak seen mbirum dunduk àdduna ak seen mbirum faatu, ndax li ko war a mooy dafay diinullahi azza wa jalla, mooy dafay diine yàlla gannaaw dafa wàcce doomu aadama ci kaw suuf, am lu mu ko dee mooy dénku kaw suuf dénku ay responsabilité, kon faaw rek muy wax ak moom ci lépp, jox leen diine jiitu di diine lislaam, muy diine jox ne ñëpp ko tax a jóg, lépp ko tax a jóg, di walaabal ci jamono yëpp, di walaabal ci jëmm ji nag ci nit ak jinne. jaxasoo nag ci diggante góor ak jigéen nekk mbiri dund yoo xam ne dafa yu am solo lool, te su diine ji lislaam leeral ko yoonal ci ay teggin ak ci àtte yoo xam nit ki mën na caa xame ne kon ndeke du bànneexu kese ndax bànneex moom bàyyi may sax am nañ ko, du it loo xam dañ cee jublu faj aajo rek, faj fa aajo ji sa yaram soxla rek mu jeex, waaye dafa lëkkaleeg ay mbir yooyu pas-pas yaa ji ci yéene ju baax ak ci tudd yàlla ak ci teggin yoo xam ne laaj na ko waree sàmmonte ak moom, te lépp sharia jàngale ko ci loo xam ne moo leen mën a yéege ci mustawa, mën a niveau jaamu yàlla goo xam ne def na ca bindal ni ci tiyaaba, jullit bi da ci am tiyaaba ci bu sellee la yéenam. mu ñëw yital ci sunnat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam dafay leeral loolu lépp, ba kenn ci borom xam-xam mag yi dafa waxoon ne jaxasoo diggante góor ak jigéen dafa nekk ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te njubug yonente saa mooy ngeen jaamati njub, mooy njub gi gën a mat, yoo xam ne dafay sàmm wér gi yaram, tey ci la bànneex ak mbégte moom bakkan bi de mate sëkk
te it ci lay mën a amee ay jubluwaayam yi nga xam ne dañ koo tëral ngir yooya la ko tax a jóg la tax jaxasoo boobu loolu jóg maa nekk loo xam dafa ay jubluwaayam da ca feeñ baax ndax jaxasoo dañ ko tër ci cosaan loo xam ne ñetti yëf man nga ñetti wos ñoo ko taaw nekk itam saxal mën a saxu aw xeet ci loo xam mooy mën a matal idda ji nga xam ne moo tax suñu borom génne ko waaye dafay sàmm dafay loo xam dafay ba ci njëkk mooy dafay sàmm mbémbuur maa dafay sàmm askanu nit ki mooy jaxloo dafay sàmm askanu nit ki la yàlla boole nii ngir mu war a am doom loolu daf koy sàmm te itam ma nekk xeet wax dafay mën a sax ba keroog ci nga xam ne moom la yàlla sos ci biiru nit mu dem ba waxtoom jot suñu boom dogal ak génnam fii ci àdduna ci alam bi mooy jubluwaay bu njëkk bi ñaari jubluwaay bi itam mooy génn ndox mi nga xam ne dafay nekk ci biir doomu te war a génn nga ne su génnul mën na ko jural ay feebar mën koy jural ay gàllankoor yu bare bare te loolu war a génn boobu it moo war a nekk lu génn ngir nit ki mën a am wér-gu-yaram loolu bokk na ci maqaasid yi tax jaxasoo góor jigéen ñu yoonal ko ñetteel mooy nit ki mën a faj aajoom ndax nit yàlla da ko bindee yaram moom am lu mu soxla ci wàllu bànneex am lu war a soxla itam ci loo xam ne lu muy xéewee la lu jëm ci yaramam loola it dañ koo tëral ngir loola kon yi moom rek mooy faayida mooy njariñ li nga xam ne àjjana yeesut njariñ loolu maanaam ci sëy ci àjjana yeesut loolu lu muy ne rek àjjana moom am juróonteemu fa àjjana moom amul am doom amul it luy sonal nit ki maanaam nekkul ndox muy ne ci sa biir moo xam ne bu génnul amal la jafe-jafe àjjana loolu am fa àjjana moom lépp bànneex la amul benn jafe-jafe te it borom wàllu médecine muy docteur yu mag yi dañoo gis ne itam jaxasoo benn la ci sabab yi nga xam ne mooy sàmm wéru yaram ka toll war denc te denc rek faawu day am ay jafe-jafe loolu mooy kon jaxasoo ba kon am na luy mën a jural nit ki ci wàllu wéru yaram moo da yonente bi saa sama waxoon ne yaa ma'shara shabaab man istata minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu ahaddu lil basari wa ahsan lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa Abdoulaye moo solo xadis boobu yonente bi saa dafa wax ne yéen ndaw ñi képp ku ci mën a amuk can dénk naa ko na denc soxna ndax ci lay gën a mën a dammee ak gisam ba du xool lu mu war a xool ci lay gën a mën a ñoŋale itam boppam ci lay gën a mën a téye boppam ba du ma yàlla mu ne koo ci xam ne amugoo kàtt nag mën a am soxna nag mooy amoo ak can mooy dénk naa ko nay fab di woor ndax koor dafay damm yéeg-yéeg bi nit ki di yéeg ba di ko poussé ci wàllu bànneex boobu mooy koor daf koy néewal lool da koy wàññi Buxaari yi ak Muslim ku ci nekk indi na xadis boobu kon la muy teg mooy xadis bu wér la bokk na ci mbir yi am solo lool it nga xam ne sàmmonteeg moom day jaadu ci wàllu jaxasoo ba njëkk mooy ixlaasu niyati lillah mooy dañ ko di nga koy nag ci jublu jëm yàlla mooy dañ ci jublu jaamoo ko yàlla nga xam ne mbir mu nekk nit ki da ca war a sellal yéeneen jublu ci jëmmi yàlla képp waaye bañ caalal bànneex fu kese ak yéene ci jëf gi nga ko def gi nga ko def mu yéene ca sàmm boppam ba du tàbbi ci lu xaraam waaye sàmm ki nga koy séqalit ba du xel leen bay tàbbi ci lu xaraam ndax lu yàlla bindal nit ki faaw mu koy soxla ki soxla bu koy amul rek mën na ko yóbbu ci mooy yàlla te seytaan daf koy dooleel bakkan da koy dooleel kon def yi nga def da ci yéene sàmm sa bopp ba doo mooy yàlla waaye sàmm ki nga koy séqalit ba moom it du mooy yàlla ba ko ñaareel mooy
dafay tàbbee ci biir yéene jooju mooy nga yéene wàllu ceeb am mën a baril xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen lislaam man caa yëkkati ko ndax bariwaayu aw xeet tedd nga la victoire la ci buñ doon jàmmaarloog kéefër waaye itam personnalité la daraja la mu xam ne def gam koy def su ca selli yéen dañ ko ci bindal ab yool jaxasoo bi dañ ko ci bindal ab yool bu dee soxnaam ak donte ma ngi cee am bànneex it ma ngi cee am mbégte moo xam mu teew la it teewul da cee am tiyaaba jëm nañ ci abi darrin radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne wa fi bud'i ahadikum sadaqa képp kenn kuy jaxasoo soxnaam saa bu nekk wala toq mani bu nekk dañ ko ci bindal tiyaabay sarxe nu ko ya rasulallah ay yati ahaduna shahwatahu wa yakun lahu fihi ajr nit ki nan la ca amee bànneex ca la muy def ba noppi ñu bindal ko ca ab yoon mu ne leen araytum law wadaaha fi lxaram akaana alayhi wisr fa kadalika ida wadaaha fi lxalaali kaana lahu ajr mu ne xanaa gis leen bu fekkoon danga ko def fu xaraam mooy da ngaa njaalo def ko xamul dañ la ci wétu tiyaaba kon kay boo ko defee fu dagan kon ni la ci bindal boo ko defee fu xaraam ni la ci bindal bàkkaar waaye moo tax na soo ko defee fu lawit fu dagan dañ la ci bindal tiyaaba kon lépp loo xam ne def nga day jur bàkkaar rek safaan ba day jur tiyaaba ni ko noonu la xadis boobu muslim moo ko solo kon loolu dafa bokk ci ngëneel yàlla yu màgg yi nga xam ne ci yoo xam da ko jagleel xeet yi jagleel ko xeet yëpp waaye xeet yi nag mooy xeet yi gën a barkeel ci xeet yi waaye yàlla na ngi sant yàlla ci boole bi mu ci boole ci xayru mu uxrijat linnaas na ko ci alxuraan ne mooy xeet bi gën ci xeet yi jaxasoo boobu nag dem ci diggante góor yu jigéen kon wax naa teggin bu njëkk bi mooy sell si yéen a ngi jéem yàlla képp ak yéene ca baril xeetu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam soo ca yéene jooju rek dañ la ci bind teew ba ko ñaareel mooy war nañoo laal parfum ba nañoo jaxasoo loolu kon du jigéen ji rek moom la waaye góor ji da ko war ñu xeeñoo xet gu neex avant ñuy jaxasoo waroon na ci as-saxiixayn yi xadiis soxna Aïcha radiyallahu anha wax ne kuntu utayibu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa yatuufu ala nisaa'ihi summa yusbihu muhriman yanbaghi tayyiban ngeen dama daan parfum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ci mën a leeral ngir sàmmoon teggin suñ digg ak moom ba ko ñaaree mooy fo ak moom avant jaxasoo daa wax ne bu leen mel ni mbaam rek mbaam moom day tëb rek dal ja waaye nag war nañu jiital fo avant ñuy jaxasoo war nañu jiital fo moo xam ne mooy yëkkati seen bànneex mooy gën a yokk seen bànneex sax bu nee ba nga xam ne nag foo nañ ba nga xam ne kenn ku nekk yëg na boppam ñu door a àgg ci nag mubashara foo moomu dafa war baatu waajib nag mooy lu war su ko lislaam waxee mooy loo xam soo ko defee am ca bàkkaar fi ne ñàkk jiital foofu moom bàkkaar la kon war nañoo foofu njëkk avant ba kenn ku nekk yëg boppam ñu door a àgg ci jaxas mu door a àgg ci moom ba ko ñaareel mooy na wax it baati zikkar yi nga xam war na ko wax mooy ñaan bala ñoo tàmbali jaxasoo Buxaari yu ak Muslim solo nañ jële ci Abdullah ibni Abbas radiyallahu anhum mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna ahadakum ida arada an yatiya ahlahu qaala bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana fa
in yaqdir baynahuma waladun fi dalika lam yadruhu shaytaanu abadan. yéen tax dafa wax ne képp kenn kuy bëgg a jaxasoo soxnaam su fekkee wax na baat yi muy bismillah, seytaan lépp looy def tàmbali bismillah da koy bokk yow. sooy lekk néew bismillah mu bokk yow ñam wax. sooy tëdd ci lal te néew bismillah mu tëdd ak yow. sooy dugg ci néeg te néew bismillah mu duggandoo ak yow. soo jaxasoo sa soxna te néew bismillah mu bokk ak yow. kon bismillah da nga koy wax teg ca nag allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana. yow suñu borom yàlla nag ma soril seytaane, waaye yàlla na nga soril seytaane lépp loo may wërsëgal ci lii may def nii mooy doom jëm ci wërsëgal rek na nga ko musal na nga ko soril seytaane. loolu baat yooyu taamu nañ bokk na ci teggi ni nga wax ko bala ngaa jaxasoo ak sa soxna. ñeenteel bi wala ñetteel bi mooy melokaanu jaxasoo yu dagan. melokaanu jaxasoo yu dagan daganul nga sëy sa soxna lu may ci barabu sëyukaay bi, mooy fi ma amee doom mooy ci pëy mi sañoo jaxasoo moom fu dul foofa. noo ko mën a jaare nag tamuy foofa dagan na, moo xam boo ko jaaree ci kanam wala nga jaaree ko ci gannaaw mbaa foo ko mën a jaar rek te ci pëy mi ngay sëy ak moom dagan na. Buxaari yi amu si solo nañ ndax li may wax lépp njàngale mi lisaan la. soo leen jëlee ci Jaabir ibnu Abdullahi mu ne kaanat yahuudu taqul ida ata rajulu imraatahu min duburiha fi qubuliha kaana al waladu axwal. nee na yahuud yi dañ daa wax ne nit bu dee sëy soxnaam jaare ko ci gannaawam, waaye donte sax ci pëy mu la sëy waaye ci gannaawam la ko jaare, dafa jël position jaar ko ci gannaawam sëy moom ci pëy mi su amee doom ji day jël maanaam bët yi day jël. def naa xam nañ jël mooy bët yoo xam day man day xaw a beeno xam day xool ne mel yoo la koy wala mu lay xool mel ni feneen lay xool. ñeen yëfa di dañaa wax loola waaye al su doon na wàcc ay weddi ko su ma dafa wàcc ay weddi wax yëfa yooyu wax ne nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. su doon daa wax ne seeni soxna seeni tool lañu, sab tool nag num la neex nga cay bàyyi. anna shi'tum niñ ko mën a firee ci waxin léegi mooy position bu mën a doon. sëy soxna nee na position bu mën a doon dagan ne li fay yaa ngi sëy moom fi ñu war a sëy, li fay yaa ngi sëy moom fi ñu war a sëy position bu mën a doon dagan na. surtout Baqara juróomeel bi wala mooy ñeenteel bi tomb ida xaba zawju arabaha fala yanziu xata taqdiya azawjatu arabaha. ñeenteel tegin mooy borom kër bu sëyee soxnaam ba moom mu àgg gaaraas mu daal di bàyyi woon ko gannaaw, waaye na ko bàyyi moom it ba aajoom faju. ñaar bu sa aajo fajoo nga dal ci génn bàyyi ko, waaye itam na nga ko ca bàyyi sa aajo fajoo na nga ko ca bàyyi ba moom it aajoom faju. bul rocc te aajoom fajuut cig leeral mu jégal na ci waxi nii, waaye lépp nag yenn saa sa moom ëpp teggin foofu te moo ko jàngale. waaye teggin moom ci yoon saas la yam ndax moom la suñu boom digal ñu roy ko ci teggin te lépp moo ko jàngal. kon lu ci wax rek ni ko wax ci njëlbeen la li ci nu xaw ñàkk tegg nañ ma ko jégal te xam ne jàngale lañ jublu ak leeral. juróomeel bi tam mooy taxrimu watil xaaid. dañoo xaraamal jaxasoo ak ku ne ci baax. jigéen ñi ne ci baax wala gësin te seetagut xaraam na nga jaxasoo moom ci biir baax ba, xaraam na ba kër muy sangu mu set ba sangu mu door dagan ci yow. ak Tirmidi yu soloona ak Abu Dawud jël ci Abi Hurayra
radiyallahu anhum wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ataa xaa'idan aw imraatan fi duburiha aw kaahinan faqad kafara bima unzila ala muhammadin. nee na képp ku sëy soxnaam te fekk mu ne ci baax mbaa mu sëy moom ci buntu gannaaw ba maanaam sëy moom fi muy demee gannaaw kër wala mu dem ci ab seetkat di ko seetloo wedd dina liñ wàcce ci man muy alxuraan wedd dina liñ wàcce ma xam mooy wedd alxuraan mooy kon ak yëfal la. kon jaxewu soxna kon bu fekkee ci gën buntu gannaaw su fekkee da ko néewloo kii fa ndax loola borom xam dañuy wax ne moog ngóor jigéen ñooyam donc soxna nga jaar moom ci beneen buntu ci fu ñu demee gannaaw kon nga jaar nga séye fa moom ngóor jigéen ñooyam ka koy def dañ ko war a rey. kon bu nekkee kon jaxewu soxna kon bu fekkee ci gën buntu gannaaw su fekkee da ko néewloo kii fa ndax loola borom xam dañuy wax ne moog ngóor jigéen ñooyam donc soxna nga jaar moom ci beneen buntu ci fu ñu demee gannaaw kon nga jaar nga séye fa moom ngóor jigéen ñooyam ka koy def dañ ko war a rey. kon bu nekkee ci baax xaaraan na nga sëy ak moom sañ ngaa bànneexu ci moom nag foog moom ci lépp lu leen mën a may baan da nga soxla sa bopp mu foog yow ba keroog nga am la nga bëgg dagan na waaye sëy ak moom lañ la xaraamal. man ngaa bànneexu ci aw yaram waaye tàmbali ci jëm xam jëm suuf lañ lay tere waaye feneen fu mu doon ci yaram mën nga caa bànneexu ba yëg sa bopp. suñu borom nee na wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazil nisaa dafa ne ñu ngi lay laajoo Muhammad ci baaxu jigéen maanaam mbërëg na nga wax ne sobe la qul huwa adan sobe la moom mbërëg sobe la kon na ngeen beru jigéen ñi beru leen tekkiwul nga bañ a bokk te moom néeg bañ a bokk déedéet beru ga mooy bul jaxasoo moom rek man ngeen a bokk lan man ngeen a bokk mbaa ji waaye bul jaxasoo moom sans cesse la ji kon tekkiwul ber ko comme na yëfal yi daa def bu njëkk jiitu san jigéen mu san beru ma san nekk yi baax daaw nangoo bokk mu lekk daaw nangoo bokk mu ni dañ koy ber daal mel ne ku ñu seexlu mbaa ku ñu sànni kon sans cesse la ji tekkiwul beru ko waaye lan ci tekk rek mooy bul jaxasoo moom rek fa'tazil nisaa fil mahiidi hattaa yatahurna fa idaa tatahharna fa'tuuhunna min haysu amarakumullah. comme bu leen jaxasoo li fekk ñuy set wala taqrabuhunna jooju bu leen jege ji tekkiwul maanaam bu leen jege ni ci jëm waaye la muy tekk ba tey sëy boobu lay wax rek kon wax bu nekk ci wax man ngeen a bokk lal bokk mbaaj ci lépp mën ngaa bànneexu ci moom waaye jëm ni sëy moom ci boppam moom la jublu ci ixtiraab boobu mooy jage gi wala taqrabuhunna hattaa yatahurna bu leen jege ba keroog ñuy laab mooy ba keroog ñuy set ba sangu fa idaa tatahharna saa buñ laabee nag faatuhunna min haysu amarakumullah na ngeen sëy ak ñoom ñëpp ca na leen ko yàlla digale ak fam leen ci digal. juróom-ñaari mooy tahrimul wat'i fi dubur mooy bu ci ñun dafay rocc xadis boobu moo tax mu tuddaale ko waaye foofu mooy tombam mooy juróom-benneel tomb bi mooy jaxasoo moom ci fu muy demee gannaaw kër. Abu Daawud solo na ci ay sunan jëli ci Abi Hurayrata mu wax ne radiyallahu anhu yàlla na yàlla gërëm ñun ñëpp mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mal'unun man ata imraatahu fi duburiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na képp kuy sëy soxnaam ci dubur maanaam ci buntu gannaaw nee na kooku ko yàlla rëbb la ko yàlla rëbb na mooy ko naan tàbbi sawara yàlla ci yàlla musal. ndax loolu ba tey melokaanu wax na ko wax ne mooy dañ sifa la min sifati liwaab maanaam wenn melo la ci melokaani ngóor jigéen. ba ko juróom-ñetteel wala juróom-ñaareel boog juróom-ñaareel mooy tahrimu ifsha'i ma bayna zawjayn xaraam na ngay siiwal li dox ci seen diggante loolu na bari ñu koy def
surtout jigéen ñi ñoo gën a bari lu ñu ko def mooy bu tegee ñoom naan di waxtaan la ñuy seq seen borom kër kenn naan sama jëkkër nangam te loolu daa xaraam. yenn saa sama saa génn fekk ay góor ci jigéen ñu toog di waxtaan mooy leen mbaa kenn ci yéen du netti la muy seq ak borom këram mbaa la muy seq ak soxnaam ñëpp na càll ne so benn jigéen ne ko yaa Rasulullah axa kay jigéen ñi dañu nekk la ñuy seq seen borom kër góor ñi di seq la ñuy seq seen borom kër seeni soxna mooy leen nag loolu bokk na ci li yées bu leen ko defati naan loolu mi ngi mel ni nga jël jigéen dem ba ci digg mbedd ba nga si defal moom nit ñi di romb ne net la ngay seq sa borom kër ne noonu la mel lay nam ñaawe ak ni mu xawee ko neen di net la ngay seq sa borom kër mbaa sa soxna neen di ko nettali noonu la mel mooy jël sa jaam dem ba ci digg mbedd ma fa nit ñi ca place publique nga defa sëy moom ngeen sumbi ko ba set di fa sëy nam mel noonu di noonu la mel benn ma moytu la ngay jéglu kon Muslim soloon ak Abu Saïd al-Xudri yi mu wax ne yéen saa su ne woon na inna min charri nnaasi inda allahi manzilatan yawma alqiyamati ar-rajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi summa yunshiru sirraha beneen xadis yéen saa su ne na ki yées ëllëg place maanaam ki yées ci nit ñi ëllëg place yawma alqiyamati mooy góor gi nga xam ne dafay nett la muy seq ak soxnaam ak soxna si xam ne dafay nett la muy seq ak borom këram kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon su ko defee nag jeexut waaye incha allah suñu jëkkiwante rek gën cee xuus incha allah leeral li def ci teggin yi nga xam ne moom la ñu war a jàngale ci teggin ne kawlal ni ma ko waxee mooy la góor war a seq ak soxnaam ci kawlal wala la soxna war a seq ak borom këram ci kawlal su ko defee nag kon ñu ñëw ci ñaanu bis bi tey muy ñaan goo xam ne ku bëgg yàlla jubal ko nga xam jub da koo def te bëgg yàlla jubal ko bu ko dee saxoo jàng insha allah bi suñu boon dana ko xiirtal ci ak njub allahumma alhimni rushdi wa a'idni min sharri nafsi lu gàtt la yow mën a takk allahumma alhimni rushdi wa a'idni min sharri nafsi ku ko saxoo jàng insha allah sunu borom dana ko jubal xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tajiduuna min sharri nnaasi inda allahi taala yawma alqiyamati dal wajhayni alladi yati haulaai bi wajhin wa haulaai bi wajhin nee na ki yées ci nit ñi fa yàlla ki yées ci nit ñi fa yàlla yawma alqiyamati mooy borom ñaari xar kanam suy dem ci ñaar xar kanam bi leen yóbbu suy dem ci xar kanam bi mooy ko xam ne melul nenn waaw mooy naafeq rek naafeq fu mu dem na ne ci yéen laa bokk xanaa man naa ne ci murid ne man ab murid laa di daan lu si demee ci tijaan ne ci yéen laa bokk nga xam ne kon daal ñaari boo xam ne fu mu dem na ne ci yéen laa bokk ñaan kooku mooy kii yées ci nit ñi ëllëg gis leen ci ñu ñaan su li gën ci noonu yàlla su ma defal dëppali ko lu ñu gënal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu